nga ci droit sax nag. ndax am blague à part ndaw si bërim seetlu moo ko indi tas. bëri seetlu. dañ kumpa. bari lu muy seetlu maanaam lu muy bàyyi xel. ñaaw njort. ñaaw njort waaw kay. baadu kon sunu gardien ba nekkoon sa buntu ambassade ba. nee na. gardien boobu. laajal Mantulaay. kooku de lépp lay seetlu ci biir patron bala muy defaax ñoom muy seqal ci biir bureau baax yooyu yëpp moom bàyyiwul dara xel ba lépp la bàyyi xel moom bàyyiwul dara moom daal. yenn saa yi nag yenn seetlu yu baax. ndaw si nee na boroom këram da koo trompé sax après ñu may ko. mais nee dafa dem ba ci biir am seetlu gu ñaaw gu mu seetlu ci boroom kër bi. ndaw si nag damaa changé voix bi waaw waxuma ko nag maa ngi jéggalu boo ma déggee waaye accusation yi xaw rek. nee na bu ñu tëddee day seetlu ni boroom kër gi day seetaan yenn film yu doy waar. film yu bon yi rek. RTL na vol. waaw te nee na buy seetaan du seetaan góor ak jigéen. muy seetaan. góor ak góor. ñaw. te nee na ña muy àndal ñooñu lañ. moom borom kër. waaw ña muy fréquenté moom nee na ñooñu lañ. nee na moom musu ko gis mu def ko. waaye xelam tey. waaye bu ñu nekkee ñoom ñaar fa muy bëgg a nekkee ak moom daal da koy gën a jox dëgg. te moom day bañ loolu moom ndaw si. du ko jaarale voie normale. xaayaan ko dégg séeréer maam bay bàyyi. waaw tamit dégg nañu. waxoog ñu jël yooyu nag. dégg nañu waaw wax nga dëgg de jëluñu ko. nu mu tuddati. nee na nag dem na ba tas sëy bi. mais tey jii nii borom kër bi dafa taxaw temm ci jël xale yi. te moom ñaari doomi góor la am. te wóoluwu ko te bugg ko bàyyi ñoom. ndax xamul lu cay am ëllëg. baal ma xamul lu cay am. ndimbal nag la bëgg. ku ko taxaw ci fu mu nekk ak doom yi. ndax buggu leen delloo seen papa. te bu amul fu mu nekk papa ji dina am dëgg ci kawam ndax dina jël xale yi. te bu leen jëlee xale yi nag maara day taali lay doon. ñu déglu ndaw si. waaw. dama amoon borom kër ñu tàqalikoo mu abandonné ma ak ñaari xale yi avant may ñuy sëy sax dama njëkkoon am ak moom doom par la suite bi ma accouché sama papa ne mu takk bi mu takkee avant ñuy tudd ñu muur ma ñu takk ma muur ma sëy ma xëy tudd sama doom ci këram mais bi ma demee may ñu ma jàmm yaayam mayu ma jàmm moom mayu ma jàmm ñu may torturé di ma sonal ba ma fay bi ma fayee suñu waa kër delloo si ma ndax nee xamuñu fay ñoom jël si wuñ ma mais suñu waa kër ñoom ma delloo yàggul dara ñu jàppante maag moom day fanaan àll ba pare du ma jox ma lekk ndékki bi bu ko neexee jox ma ko bu ko neexee du ma ko jox añ bi moom maa ko doon togg c'est obligatoire ama ci doon añ reer bi tamit pare du ma ko jox bu ko neexee ci laa xunee nag ak fanaan àll yi dama sonn. parce que da doon fanaan àll lu bëri. waaw ba pare tamit dafa am benn affaire bu ma ko soupçonné woon. ndax dama ko doon gis muy seetaan ay film porno góor jigéen yi fàtte woon naa ko sax day seetaan ay film porno góor jigéen te day traîner ak ay góor jigéen aussi di ànd ak ñoom. da leen di fréquenté waaw. wax dëgg fa yàlla mosuma ko fekkee fu muy nekkee ak ñoom di njaaloo mais comportement wu ak ñu muy nekkee ak ñoom sama xel dalul et aussi doon bëgg tout le temps di sëy ak man ci ginnaaw damay bañ ci loolu tamit yokk na lu indi suñu coow. parce que loolu moo déclenché seen problème. waaw mais tamit doo ko mën a wax nit ñi ndax dañuy naan suturaal sa jëkkër ndax xale yi ñoo tax muy dund lu metti foofu ci laa nee nag comme que sama xel dalatul ndax ki may sëyal xaw ma ndax góor la wala ndax borom ñaari tur la. moom ñooñu muy fréquenté dañ daan ñëw sa kër mbala. non duñ ñëw ci sama kër moom mooy indi fekk ji. waaw ci ay baar lay dajeeg ñoom ay milieu ay ngoyaan genre yooyu. parfois du fanaan si. day fanaan àll. te bu ñëwee day yore xaalis. bu bëri sax te su ma ko nee jox ma du ma jox heureusement man du ma xeesalkat. bi ma amee doom yi ma setsiwee woon ak sama doom yeeg diw yeeg yooyu laa doon diwoo du ma jox ma lépp du ma toppatoo dara te su ma ko laajee mu ne amul. te day yor xaalis. des fois ma bett ko ma jël xaalisam ndëbb ko sama suufu frigo baar bi nekkoon ci néeg bi. mu yeb yulli sama armoire attaqué ma yuuxu kër gi boole ma ak yaayam coow ak man poñe ma def ay affaire ma ne ko yaa ne yoroo kon naka laa jëlee sa xaalis mu ne ma xaalis boobu xaalisu natt la xam nga nag léegi xaalis natt la sama doom la ngi nii def crise asthme taaw bi te duñu war ko yóbbu Albert waaye defal ko ay rosol max oxygène même bu dee xaalis natt la doo ci jël après nga remboursé ko te yaa ngi liggéey
coow li yaay ji ne ma génnee xaalis bi jox ko ma génnee xaalis mu jox ko mu ne ma yàlla moo ñu joxoon xale bi bu ko jëlaatee mu xam ne ko jël na ko lu yàlla def rek muy loolu mais xaalis du ma ko laal. d'après yow jëlul ay responsabilités. jëlul ay responsabilités dara ba ni ma accouché ba ni ma ëmbaatee ëmb bu ndaw ñu jàppante nag ci laa ko ne may ma sama baat mu ne ma demal sa kër nga toog ni ñu ma nekkaat ma ne ko du ma dem ji fayaat ndax suñu waa kër bi ma fayee ñoom ñoo ma delloo si xamuñu fay soit da nga may mën a téye comme jabar nga téye ma comme jabar mënoo ko nga may ma baat mu ne ma su ma xëyee woo sa papa sama papa ma dañ ma may 2 semaines mu gaañu donc sama rakku papa yi ak sama magu papa yi la ñuy wax papa mu woo ko mu ne ko may naa ko baatam kooku ne ko yow sa jabar mi ngi fay y a même pas 1 mois nga ne da nga ko may baat te il paraît que bi mu fayee dafa indaale ëmb bu ndaw xam nga ni sëy bi mënu tas mu ne man daal doyal naa na dem. te boobu yaa ngi nekk. maa ngi ëmb 2 semaines même pas 1 mois sama papa ne ma demal koon nga toog ñëwal nga toog ci kër gi ma dem sama kër yaay toog musuma jox ma dem visite musuma toppatoo ba ma am presque ay 3 mois de grossesse 4 mois sama benn copine moom ma woo ne ma waaye yow ci ñaata mois nga toll fekk ma feebar ma ne ko man de xaw ma sax kooku ne ma luy loolu xanaa doo dem visite ma ne ko ba léegi nanguwuma jox ma dem visite nanguwuma toppatoo moom moo yëkkati 20 000 francs may ma ne ma am demal bi ma demee ci laa dem defi visite def lépp ma xam ne que maa ngi ci ay 4 mois amaale carnet de santé ba ni may accoucher moom deuxième fois bi encore mu fekk seet si waat ma ne ma naka sa grossesse parce que depuis loolu dafay inquiété dafay jaar ci man di ma seet si rek sama copine boobu delluwaat nga mën ne ko delluwaatuma demee xam naa ne maa ngi léegi ñu baare ma maa ngi terme parce que sori naa mu ne loolu yow noo xam ne que yaa ngi terme mu ne ko dama sori rek demaat nga mu ne ko deew ma mu ne ma ñu ànd bu ñu àndee moom moo yëkkatiwaat 15 000 francs defaraat ma sama deuxième écho te ñu ma xamale ne que nag baare nañ ma ba ni ma accouché mu ñëw def tudd biir néegam neen tudd biir néeg lay def lu muy def dem xew seen koñ. yow nga nekk seen. man ma nekk sama biir kër mu xew sama biir kër mu yëkkati 100 000 ne sama yaay am ak benn xar bu ndaw sama yaay ne ko waa yow sa jabar du solo mu ne man daal lii laa am mu ne ko waa sa jabar bu fekkee dañuy tudd sa jabar même bu dee tudd biir néeg rek wutal ko sax même bu dee xartum nga solal ko mu ne ma aw ma lii laa am damay tudd biir néeg rek ñëw tudd def li muy def nekkate mi ngi xew seen koñ. xew sans yow sans doomam. sans man sans doomam xew seen koñ xew bu rëy. def bâche def yëpp xew seen koñ. te yow demoo ci xew bi. demoo ci xew bi ñu laaj ko ñu ne man ñu laaj ko waa ana sa soxna mu ne dañ ma césarienne maa ngi sama kër yaay ma sonn moo tax xew bu rëy seen biir koñ. mooy ci laa ko ne nag léegi ñuy comme que xew bi passé na ma may baat comme que accouché naa ñu ne tant que sama mérite wàccul 40 jours may baat bi daganul ci may baat bi. ñu ne ko léegi may ko 40 jours le temps que muy xool ndax di ngeen delluwaat wala doo leen dellu man doyal naa moment boobu ndax sonnoon naa ni ma may sama baat ci la ma may 40e jour mu may ma sama baat ba léegi ni may wax ak yoon nanguwul toppatoo xale yi du xool xale yi su ma ko waxee mu ne ma maa ko privé xale yi ma ne ko je t'ai jamais privé nga gis say doom yaa ko privé sa bopp ndax munoo toog doo dundal xale yi su ma la laajee nga ne amoo bu fekkente ni que xam nga ne maa ngi lay booleeg nit ñi nga ñëw def benn geste bu ndaw pour wane ni que man maay fenkat bi wala bëgg jël samay doom yóbbu leen ñuy jaabante lu yëre yu baax sax amuñu ko. yaayam jubóowu leen ana papaam. papaam déggaluñ ko ñu ci kër gi beneen papaam da leen sax bërgël am na beneen jabar papaam da leen bërgël. moom amoo koo mën a kalaamee. man bokk ni ma ko gisee ay waa këram ay sëram tamit bëgguñu ma parce que dañu foogoon ni que comme que man koñ bi ma dëkk ay bourgeois lañ ñu jàpp ne que man borom alal laa. genre mën naa ne d'une part dama leen décevoir ndax dañu foog ne que borom alal laa début bi dañu ma bëggoon mais bi ñu ñëwee xam sama situation de vie xam ne que yoruma suñuy waa kër yoruñu affaire bi nag métti leen façon maltraitance bu nekk ma ko fay subir toroxal bu nekk. parce que dañ la doon yaakaar dañ ma waa kay dañ ma doon yaakaaree xaalis. yaakaar say defoo ay yeb yi defuma ko parce que aw ma ko woon waaw kay defuma ko. ok ci lañ la jëlal ranking loolu moom moo déclenché. waaw kay xeebel na ci la dugg aw ma jàmm. aw ma jàmm ba même sa après xew bi sax bi ñuy seetaanaatee film yi xale yu jigéen ñi ay copinam ak ay kiiwam ñu doon ndawtal di def ay affaire ñu doon naan jigéen de nii lay mel jigéen day am classe ay xarit yu am classe nga yor li ma genre gaaral quoi ma boole li ma neex ak li ma naq di toog boobu ba tey jëleewu ma ko neneen parce que say cit bu bees la dama jàpp ni que dañuy wax loolu rek ba léegi nii dara nanguwu ko def ñu ji sama kër yaay fekk boobu dañu nekkoon moment bi nga xam ne comme sama ñoom yaay dañu amoon ay doomu baay dañ ko doon jaay
ñii d'accord ñu ba ñu def ko vente aux enchères nit ñi perte sama yaay li mu ci amoon bëriwul mu perte dem ci village bi dem loué foofu parce que neen Dakar dafa métti temps yooyu man maa ngi liggéey centre d'appel laa nekkoon ma jël location fii Padois mais yàlla def mënatuma ko fay borom kër gi génnee ma parce que toog naa 5 mois yoo xam te ne mënuma ko fay borom kër gi yóbbu ma tribunal indil ma assignation ñaari yoon. te loolu yëpp yaa ngi koy boole di. yor ñaari doom yu ndaw ko am kenn ki fin du mois lay am 4 ans kenn ki décembre lay am 3 ans ay bébé lañu. te ku ma wax mu ne ma su ma ko woowee xam nga lan la may jox ma sama doom jox ma samay doom nit ñi ne ma jox ko seen doom ma ne ko man ay doom yu góor laa yor te dëkk bi dafa tas te moom jikkoom bi tax ma génn ci kër gi doyuma kon sama xel du daal ma yëkkati samay doom jox ko. ndax wax ngay bañ mu dugal leen ci réseau bi nga jàpp ne fa la nekk. waaw kay wala xale yi di gis yooyu wala xale yi di gis ay xaritam yi muy àndal xam nga xale yi du ñu am éducation bu baax sama yaram nanguwu ko ndax yaay laa ma tëy samay doom ma ne même bu dee damay yalwaan sax ma tëy samay doom yalwaan mu leer ma ne que man peut-être bés dina ñëw dinaa mën a tëy samay doom mettre leen dans de très bonnes conditions. loolu rek a tax ñemewuma ko jox xale yi ñu muy fréquenter milieu bi mu nekk bi mu xamee ne que nag yóbbu naa ko tribunal pour am garde xale yi. ma dégg ñu ne ci moom ci boppam mu dégg ñu naan waaw arrêté na sax fréquenté tul milieu bi naanatul tuxutul parce que xam na ni moment bu foofu rek laa ko mën a ponee. parce que da doon naan da doon. day naan day tux di ànd ak ñooñu day def lu ko neex soo waxee mu ne la léegi naanatuma tuxatuma mais beneen bi du ci nangu wax beneen bi affaire wu borom ñaari tur du ci nangu wax. ba ñu ngi doon envoyé ay message audio sax ma koy xas ci koo wax mais wax jooju ba tey du ci nangu wax. yow da nga ko wax xamal carrément. muy fréquenté. ma xamal ko carrément ma ne ko yow xam nga ni bu baax diggante man ak yow ak yàlla xam nga ni li tax sama sëy te xam nga ni dama lay sàng sutura ndax nu mu dee jur na ñaari doom su ma la xaawi weer naa samay doom mais yow xam nga ni du ay doxaan moo tax ma tas sama sëy ndax góob ñëpp a ngi doxaan mais ay doxaan rek tasul sama sëy ni nga nekkee looloo tax ma tas sama sëy mais wax jooju su ma ci waxee audio yëpp ngi fi du ci nangu wax day fënatal wax boobu wax leneen après ay daggal nday la may def di teesanteeg man fii ci téléphone bi di xas ci wax lu nekk man ne ko gis nga la preuve en est que tey jii nii yi ngay def nii tey ku ma won ne ci ñaari tur yi nga nekk du ko mën a weddi mais ba tey du ci wax d'accord fi mu nekk nii situation bi wala situation bi nga nekk nii lan la ak lan nga bëgg. bi ma nekk nii mooy dama bëgg ku ma dimbali ma am fu ma nekk ak samay doom jàppale ma financé ma pour ma mën a am liggéey bu ma def parce que jànk yi stable ñu bu tey ñu ñëw bu subaa duñu ñëw te fekkee da nga yor liggéeyu jàmbur amoo stabilité da ngay obligé dañ lay dàqal wala nga arrêté wax nga amaat problème te buñ ma jàppalee wutal ma fu ma nekk tamit il faut ma am liggéey pour mën a continuer ci ko fay. moo tax ma bëggoon ku ma mën a dimbali ma mën a am lu ma jàpp lu ma jaay baax na lu ma liggéey baax na ma mën a liggéey di dundal samay doom même bu dee pantere la sax ma nekk faat samay doom. D'accord, merci beaucoup madame Kon. De rien, merci beaucoup. Safurlah. day def fas waaw loolu moom mën na ne soxna si nag yittewoo na ko conseillé torop nag Cheikh. waaw diggante nag moom bu demee ba confiance amatu sa. yaakaar naa ne diggante bala say des du bari. parce que nag relation boo gis confiance moo sa war a jiitu. mooy base bi. góor gi day am confiance ku jigéen ki. ku jigéen ki am confiance ku góor. te apparemment ku jigéen kii wóolootul borom kër. borom këram. waaw. man nag leen rek moo ma ci jaaxal. seetlu. nga defu ñaaw njort ba pare mais amagoo ci lenn loo leer. tey ji day baax daal. waaw man daal nit ki bu ma demee ba nga xamante ni si daal dama koy accuser. amoo si lenn. man bët a may. dégg moom du ma may. mais Cheikh est-ce que boo demee. ba di gis sa jëkkër. mu yor ci téléphone am. film ay góor a góor yi say tëdd di ko seetaan. ba noppi même su nekkee jàppoo ko loxo ci poche. waxuma sax waxu dem di ko boole feneen. mais est-ce que sa yaram dina nangooti ngay bokk ak moom lal bi. mais oo ko waxtaan xam nga loolu noonu yow doo ko def. góor goo xam ne jigéen yitteel na la dëgg-dëgg. doo tëdd sa kaw lal di jàkkaarloo film yoo xam ne ñaari góor sa morom ne léegi ñoo ca nekk di sëy. dañoo xam te dëgg rek te jabaram mi ngi ci wetam. te jabaram di ko gis. ay signe la. signe la. waaye te gisagu. maanaam loolooy vis bi mi ngi ci moom. bu ngeen tëddee yéen ñaar mu la bëgg a sàkkoo ci fenn foo xam ne signe ñooñu la ba tey.
dem nag di ko wax keneen beneen level la. mais toog fa tamit war a nekk ak moom loolu tamit beneen wax la parce que tamit il faut nga nekk jigéen pour xam góor boo xam ne da nga jàpp ne day sëy ak beneen góor sa yaram ni muy def ci moom pour nga war a mën a séq ak moom dara. non man je pense que bu mu demee ba gis seen yooyu na waxaat jëkkër ji. waxtaan ak moom. dégg ko xanaa fin bi wax na ko. nee na bu ko waxee du ci tontu. du ci tontu nangu ci tontu. nee na ci leneen lay wax mais du ci tontu loolu. maanaam du ni ko waaw du ni ko déet du ni ko moom laa du ni ko nekkuma ko. ah mais nag léeg-léeg mais nag léeg-léeg kaay ma waxal benn affaire nag. man des fois damay téye ci ay waxi jigéen. man tam benn frère loolu maa envoyé message. des fois man damay téye ci waxi jigéen. damay téye ci ba mer. mën nañu wax ñu ne war a doxal. man damay téye ci waxi jigéen xam nga tax may téye ci waxi xam jigéen. nga laaj baa ngoog mooy. ñaare gi nii ci jigéen buy ànd ak góor diggante ba jeex. te doyalul ci ku góor gi. attan naa jóg sosee nu ne. mën naa jël ay dëgg rax ci lu dul dëgg mooñ ko ba boo ko déggee da nga naan dëgg la. jigéen bu doyalul ci góor. mën naa doxee noonu. beneen bi ci dege mooy jigéen joo xam ni sëy naa ak nit ba ñu tas. ku góor ko ñëw bëgg jël si ay doomam moom amul doole pour riposter. pour bañ doom yi dem. te xam na ni bu demee tamit tribunal. tribunal dinañ jël xale yi. jox ko bàyyi xale yi ndax moom mënut a yor xale yi. ndax situation parce que tribunal day xool situation. yooyu yëpp it nag bu dajoo la nga xam ne da ngaa néew doole. te ñëpp xam ne ni jigéen benn doole la am muy làmmiñ. làmmiñam lay utiliser mën na laa sosalee nu ne. dëgg la. Cheikh looloo tax. loolu moo tax. Cheikh looloo tax. début bi nee naa leen voix xale bu jigéen bi dama ko changé. parce que bu ñu déggee baat bi rek dañuy xam kan mooy wax. te boo xamee kan mooy wax da ngay xam jëkkëram. léegi bu dee li muy wax am na wala amul. loolu moom ñeneen dañ koy collé jëkkër di ko xool moo tax. d'ores et déjà ma ne man dama changé baat bi. parce que kenn du tooñ kenn. changé baat am na ci. sinon tuuma lay doon. léegi nag moom li mu wax am na wala amul ñun ñii fi toog ñun ñëpp kenn wóoru ci kenn. dëgg la. dañuy demee suñu xel rek ak sukkandiku ci wax ji te li mu wax am na ñu koy dund. am na góor ñoo xam ne ñu ngi ak seeni soxna ci kër gi. di nekk ak yeneeni góor. loolu am na. boo seetaanee ñoom seen documentaire wala seen interview yi ñuy def di nëbbatu dañuy wax ne dañuy takk jabar pour nëbbatu. pour masquer parce que c'est mal vu par la société góor jigéen. nañ ko wax. donc li mu ne moom dund mi ngi koy dund saa si tembe am na jigéen yu koy dund. moo tax du neex weddi. léegi nag gëm bi am na wala amul moom digganteem ak yàlla la bu dee nag justice bëgg jël doom moo tax mu sosal xale bu góor bi en tout cas bu dee sos bi bëgg na waa justice yëg ko justice duñ ko yëg ndax xàmmeewuñu voix moom. dëgg la. bu dee yàq der la pour ay mbokku xale bu góor bi yëg ko duñ ko yëg ndax it changé nañ voix am. demandé wu ko def nañ ko léegi nag li ñu mën mooy nit la bu jigéen la bu ñëw. muy jigéen muy góor lañu yemale barki démb ki ñu fi dimbali góor la. jigéen la boo xam ne dafa nekk ci situation boo xam ne dafa sàkku ndimbal. parce que day dund lii la mu dund it nekk fait divers boo xam ne dafa méngoog suñu émission. ñu jël ko teg ko mais teguñu rek uniquement pour teg nit ñi déglu mais dañuy teg di indaale ay solution donc moo tax it niñ koy defalee ñi fiy ñëw dañ koy sàkkul ku ko mën a dimbali mu dimbali ko ci fu mu nekk ak doomam ak procédure ci wàllu yoon madame Sakho maa ngi la ci yoowaat. ba keroog nag ñuy am luy teggi waxam moom. voilà. parce que accusation la nga xam ne nii même bu demee ci yoon il faut mën ay preuve. bu fekkee day bañ ko jël doom yi jox ko jëkkër ji. foo mën ay preuve. mënul yem ci rek si dama koy gis muy seetaan vidéo yi dama koy gis muy fréquenté ñi. parce que loolu. mais lu ko wóor ne moom góor ñooñu. ñi muy fréquenté ay góor jigéen lañu. xam nga baatu góor jigéen Mambay sa doom yow bu jigéen. su ñëwee ne la sama borom kër saa bu ma tëddee ak moom. damay yëndu téléphone am gis ni ay film ñaari góor yuy sëy lay seetaan loo koy wax. waxuma ne moom wax na loolu parent mi de te moom waxul ni wax na loolu parent mi yow laa en tant que góor yow en tant que góor looy wax sa doom. mu moytu xoolaat. moytu. da nga koy bàyyi ca sëy ba mu toog te gën a gëstu. non mënoo ñëw rek bàyyi ko ci sëy ba mu mais dina gën a gëstu. dina gën a gëstu mais sa yaram moo dul nangu nga bàyyi ko kooku. waaw c'est vrai. yow mi Cheikh mii bu amoon xarit. su tëddee xarit bi ay film yooyu lay toog di saan Cheikh di ko gis Cheikh du fréquenté ci kooku.
sa xel day tey sa xel day tey. bu la Noura exposé woon problème bii. sa xel dina tey. ci saa si nga ko jëlal décision. man ngay góor sax man su ma xamante yow. voilà ñaari fan ñett gis nga dab ma sa loxo bii. waaw man dama lay. waaw loolu la. sa xel day tey. loolu la nga xam ne moom nee na amu ci preuve. maanaam gisu ko loxo ci poche. da ko njortu te njortu nag ma nga gën a fësoo ci ba muy seetaan film yi lu mu koy seetaane. fi muy bëgg a sëy ak moom. lu mu koy bëgg sëy bi sax man la mais lu mu koy seetaane. lu mu koy seetaane parce que yow boo ubbee yow. ci sa vidéo yooyu am na but précis boo cay dem di xool. la nga cay xool nag mooy la yitteel. mooy la nga xam ne yow moo lay jox mbégte jox la bànneex bu dee góor ak góor nga leen saan ñuy sëy moo la jox bànneex waaye yaa xayti mu laa. boo ca dul de dina ma jaaxal. man daal ak ngóor jigéen daal moom ku may waxal nit daal dana leer. tuuma la voilà tuuma la boo xam ne boo koy waxal nit na nga ci am lu la leer nañ. parce que da koy topp. parce que bul gis góoru yaram wa bàyyi rek. nga yaakaar tamit moom la parce que am na ñoo xam ne ci yarin bi la. waaw mais am ngóor jigéen Sénégal nag moom dañoo gaaw ci tuumaal nit ngóor jigéen njaayam ndorop mbaa faramaso. mbaa caga. waaw mbaa caga. dañ ci gaaw trop. dañ ci Sénégal. waaw dañoo gaaw ci tuuma dañoo gaaw ci loolu. dañoo gaaw ci tuuma. Sénégal ngay gis nit koo xam ne day xëy di la romb di liggéey. yow yaa ngi toog di attaaya. 2019. romb ko muy attaaya. 2023 yàlla dogal ko lam doon lijjanti yàlla ubbil ko ci buntu wërsëg mu am oto bu baax di la romb. nga ne sama waa ji xam naa dal ci njaayam doon. li muy liggéey mayu ko li. yow boobu yaa ngi toog di attaaya. waaw wala nga ne formation la. moo ko may li mam. en tout cas Sénégal dañoo gaaw tuumalaate de dañuy dox ci tuuma nag dañuy dox ci tuuma grave. dañ lay atte te xamuñu la. looloo fi dañ lay seen di la atte. te xamuñu Sénégal mooy réew moo xam ni fi mu toll nii ñi war a dugg àjjana wax nañ ko. xam na ñi war a dugg safara xam nañ ko. def nañ casting ba pare. ñee ci la ñu nekk mun ca bàyyil safara lañ jëm. yow loolu wóor ne àjjana nga jëm. xëy na ñoom seen ñoo yor caabi àjjana. Sénégal en tout cas lu mu mënti doon c'est compliqué. parce que vie de couple la très compliqué de toute façon ndaw si. li ñu mën daal mooy exposé na problème am. moom ma nga ay waajuram ñoom la dëkkal. mais yaayam dafa ñibbi dëkk ba nee na. moom moo des Dakar problème posé na fi problème dëkkuwaay moo koy doomam. posé na fi problème mu bañ a jox. jëkkër ji doom ji. loolu nag du suñu niveau yoon la. yoon nag balaa muy joxe dina def. enquête waaw kay xool dëgg-dëgg ci ñaari parents yi. kan moo gën a mën a yor ñaari xale yooyu. ñun suñu niveau bii nag mënuñu koo xam. te mënuñu ko cee jàppale ci tànk teguñu loxo ci ne moom li muy wax ne borom kër def na ko ñàkk joxe beeg di toroxal doomam yeeg jabaram loolu am na. donc li ñu mën mooy ñaan képp koo xam ne mën nga ko jàppale ci dëkkuwaay. nga jàpp te dëkkuwaay kenn mënu la ko jàppale ilaa yow mi di. koo koy jàppale da nga koy jàppale ci fenn fu mu nekk. nga fayal ko benn caution fayal ko benn 2 mois. la ca des nag moom mooy takk ndigam dem liggéey fayal ko boppam. moom day laaj ko jàppale ci dëkkuwaay. ci dëkkuwaay ci nekkuwaay. parce que amul fu mu nekk ak ay doomam. mais mooy li ma wax léegi nii. moom mënul yor xale yi tamit nañu wax dëgg. waaw léegi nag mais mënul yor xale yi. mais bu dee li muy wax. Mambay yow xale yi nga xam ni léegi ci semaine rek seen i soxla. semaine bi 50 000 day dee. nga leen moo la yor ci koo xam ne yow yaa ngi laaj ku la dimbali ci dëkkuwaay. waaw mais Cheikh bu nekkee li mu wax dafa tegu tamit. muy fande ak ay doomam moo gën mu koy jox waa ji bu nekkee li mu wax dafa tegu. waaw dëgg la. waaw kay loolu moom li nga wax dëgg la d'accord la. waaw loolu moom kenn mënu koo dindi parce que bu demee tribunal si conditions yi mu nekk nii moom. ne moom day ut dëkkuwaay c'est parce que amul fu mu teg doom yi. dañuy jël doom yi jox bàyyi ba. bu fekkee it bàyyi ba dafay dund li muy dund nii. moom ni mu ko tuumaalee. ñu jël doom yi nekk ci moom. danger lay nekk ci xale yi. alors donc il faut ñu xool juste milieu bi xool déjà ndax tuuma yi dëgg la. te léegi bu amul fu mu nekk fekk tuuma yi dëgg la dañuy jël xale yi jox ko papa ji xale yi nekk ci danger. loolu tamit mi ngi loolu tamit am na. am na doom yi seen dund métti. billaay tey demandé yu ñu à net. billaay wallaay taala am na doom tànn ñu seen i parents. moo tax say heure bu divorce amee xale yee cay sonn. billaay lu ci ëpp. jaabante guddeeg bëccëg. lii. moo tax nee na pochette am bu marron am ci biir pièce d'identité